li aalu mooy yëg-yëg la gis nga daanub jël am na ci yoonu murit ndax daanub jël mënut a weesu Sëriñ Tuubaa mi doon tagg xasiid yi doon ko tagg ci rasulullaahi njëkk daanub jël barke Seexul Xadiim asahba rasuulillaahi inni qadiimuhu wala ali wa sahbil kiram lilmuntaqa wala ali wa sahbil kiram lilmuntaqa wala ali wa sahbil kiram lilmuntaqa wala ali wa sahbil kiram awsal salaamaka wa juri bil malaam ya man al khalqu ya man al khalqu يا ملا الخلق يا ملا الخلق يا ملا يا ملا يا ملا يا ملا xasida muxaddamatul amdah bi ko Sëriñ Tuubaa ne càpp wa innaka la ala xuluqin asim di ko tagg wa innaka la ala xuluqin azim wasixtu bi rabbil arsi sul judi wal afi ma al mustafa wallahu li muxlin safi rasulullahi def na cëpp jàkkaarloog Sëriñ Tuubaa wasixtu bi rabbil arsi sul judi wal afi ma al mustafa wallahu li muxlin safi loo bind jox ma jël jox jibril jox suñu borom bi mu àggee ci bay wax naa ayaa xaadimal muxtaari laa tansa sahbahu fa man yansahum fal mathu matun muqattaw ayaa xaadimal muxtaari لا تنتسبوا فمن ينسهم فالمتمة مخطئ yow mi tagg rasulullah ci bind ak way ak jëf saa yoo fàttee saaba yi àndoon ak seeni doom ak seeni alal di tuur seen deret soo woy damm na يا خادم المختار لا تنس صابه فمن ينسهم فالمتمة مقطع mel ni kon Sëriñ Tuubaa boppam lay waxal mu jël xarimaam ne Abu Bakrin Siddiqu su sidqi wal wafa rafiqu nabiyal Mustafa xaara an bahu Abu Bakrin Siddiq su sidqi wal wafa rafiqu nabiyil Mustafa xaara an bahu Sina Omar def na cëpp jàpp ci mbiccul kaale Seexul Xaddim ne ko tudd ma ni nga tudd Abu Bakar Abu Absinil Faaruq sarwa naadirun mooy yëg-yëg la jeexutu expliqué nit ndax yëg-yëg tey bu ma maccoon becc ku suukar ne la suukar daa weex daa kaare fépp ya daa sew du tax nga mën a xam ne suukar saf na xam nga nooy xamee ne suukar saf na sëpp ci kaas yëngal rek jox la kaasu café Touba nga naan bu boobaa di nga xam ne suukar di saf loolu laa la mën a expliqué suukar Abu Absinil Faaruq sarwa naadirun bi nga ko tuddee gis naa mu dolli ko grade boo xam ne ci boromam tudd gi nga ko tudd yow Xaadimu Rasuul moo tax kenn du bàyyi Sëriñ Saalihu Mbàkke Xaadimu Sayyidil Awwaliina wa Aaxiriin tudd gi nga ko tudd ci xasida gi moo tax mu dolli ko ci boromam tudd ma Abu Absinil Faaruq sarwa naadirun mu ne Abu Hafsinil Faaruq sarwaahu naadirun bi tasa diinul Mustafa isusa sio sina Osman ne cëpp بيت سدين المصطفى إيشو سانسيو أبو عبسين الفاروق صرواه نادر بيت سدين المصطفى إيشو سانسيو من أفي صحبي من داها من عفانا صالحيا له النور ثم النور نيمان بايو سينا علي أيضا نجيب أفي صحبي من داها من عفانا صالحيا له النور ثم النور نعم المباوئ mu ne abu sibtayil muxtaari wa hum nu ammihi aliyun ala fextiira ni'mal mujarra'u saaba yi daj ndax yóbbaale nañ ñi ci des ñëpp asahba rasulillahi inni qadimuhu mu ne asahba rasulullah du yéene saaba yi rasulullah asahba rasulillahi inni qadimuhu asahba rasulillahi inni qadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yaqla'u kon daanub jële ngoog ci xasida googu la ko yàlla la ko rasulullahi waxee na ko yow Sëriñ Tuubaa sa jëmm jéem a gën a sama jëmm xanaa daanub jële ngoog asahba rasulillahi inni qadimuhu أصحاب رسول الله إني خديمه
Sëriñ Tuubaa mi bindoon xasida yi da daan dégg ñu koy tagg mu jàgg mu dugg ci biir di jël bitéeli likki sikki yi di leen xëpp di jël bitéeli miski yi di leen xëpp mujj muy ba tarti ko ci xeet yi ñu doon tabaxee jumaa Njaaréem ji naa ana ko wax ji wax ana ko wax ji wax Masamba ana ko wax ji wax ñu ne ko Mbàkke yaa ko wax di daaj xasida yi mun naa leen ana ko daaj lii ak fu ngeen dégg yi daaj ñu ne ko dañoo déggoon ko baax ci kees yi Buqatul Mubaarak mu di ko daaj moom lañ ci jublu mu ne leen moo ne ku baax kooku doon ko daaj ci kees yi Buqatul Mubaarak yi day mi ngi ko dégg ci malaayika yi ñu koy way aalu mooy yëg-yëg la barke sama xam